رق إلى أعلى المعالي همتي ولتعلها وأعظمن قسمتي barke borom Touba doole Cheikh Ibra Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu mbokki taalibe jëm ci ay mbokki taalibe te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa barab bi di Sëriñ Abo Mbakke ñoo ngi koy ziyaare bu baax ak kilifa yi mu feggoon yëpp di jéggalu bu baax toogaayu kaw bi ndigal la tax ñu sañ ko waaye du kilifteef du xam-xam bu bari du lenn waaye ci ndigal la tege bu ko defee mbokk yi dañoo sàkk woon ñu laayante biir ci thème boo xam ne daa mel ne actualité la wala toll nañ foo xam ne waree si na koo waxtaane nag ci biir murid bi ñu dégg ko sama classe bi bàyyi ci xel ndax it daa mel ne daa dem ba ñu génne ko ci murid gi te fekk ci la bokk muy thème boo xam ne daa mujj dem daanaka bañ mujj bëgg koo génne ci murid gi waaye ci la bokk waaye xalifa Sëriñ Tuubaa bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha jëf ci jëf yoo xam ne tax na mu yeewaat conscience yu baree bari ñu war ca gën a bàyyi xel loolu mooy lan mooy Sëriñ Tuubaa ak xam-xam mbokki taalibe yi nag ñuy taxawal bis bi ñoom ñoo tànn thème Sëriñ Tuubaa ak xam-xam ngir ñu waxtaane ko may faral di wax ne nag yenn saa yi nga dégg koy wax ci sëñ bi wala koy wax ci yoon wi ñu naan diw ab waaraatekat la may wax ne waaraatekat amul ci yoonu bi ndax fii ñaari njuumaa fi ñëwoon jommal ñëpp murid yi kenn mënatu leen a waar Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall jommal ñëpp moo tax kenn mënatu a waare waaye dañuy soññante rek bu ko defee thème boobu thème bu am solo la boo xam ne bu mat a jàngat la bu mat a waxtaane la bu mat a tasaare la ci biir murid yi bañ bàyyi ko xel ndéem sëriñ bi ci boppam moom Sëñ Tuubaa moo sos aw yoonam te dañuy faral di wax ne mbir mu nekk ka ko sos moo ca sañ a tegi sart moo ca sañ a bind ay sart ka sos mbir ma tamit la mu ca wax moo ca am lu mu ca waxut it xëy na ku ko ca bëgg a dugal daanaka ci sa xelum bopp ngay dox waaye doxatoo ci li Sëñ Tuubaa tëral xam-xam nag Sëñ Tuubaa mësu koo gannaawal te xam-xam it mës ta gannaaw ci lislaam mës ta féete mës ta des gannaaw ndax ngëneelal xam-xam boo ko doon seet ci biir lislaam ci ngay xamee ne ndekete xam-xam moom Sëñ Tuubaa sax wax na ko ne wal ilmu afdalu aqi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu hasan Sëñ Tuubaa dafa wax ne na nga xam ne xam-xam day moo gën jëfe ndax lan xam-xam mooy cosaanu jëf mooy baasu jëf ci xam-xam la jëf di tabaxu te kenn mës ta dox ba gis tabax boo xam ne ci diggante asamaan ak suuf la tege tabax moom faaw day tege ci fondement même Sëñ Tuubaa nee na ni fondement mel noonu la xam-xam mel kon jëf la cay tege kon nag xam-xam moo gën a fan jëf bu ko defee fas yéene nañu leeral as lëf ci ngëneelal xam-xam gannaaw gi fas yéene nañu leeral as lëf ci ñu ko alxuraan tuddee andi as lëf ci ñu ko hadis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam tuddee daal di wàcc si nag ci ni ko Sëñ Tuubaa joxe woon yitte ak li ci Sëñ Tuubaa wax jëmee ko ci ko nit wàccuwaayu xam-xam ci biir lislaam doy na rek ñu wax ne saxaabi bu naan Abu Darda ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yar ko muy ab saxaabi mu wax ne man dem ma jàng benn buntu ci xam-xam moo ma gënal ma taxaw guddi gi yëpp di xool
ku ñu wax Abdullah ibn Mas'ud di ku ñu siiw ci lislaam ñu xam ko mu wax ne yéen de yéen a ngi dund ci jamono joo xam ne jëf moo fi gën xam-xam boobu saxaaba yi la leen wax ndax saxaaba yi dañoo ñëw ci jamono joo xam ne seeni waajur nekkuñu woon ci diine ñoom it seen xaaju dund passé nañ ko ci lu dul diine bu ko defee dañoo tabe ñooñu faw jëf moo ëpp ci ñoom doole xam ndax dañoo jàkkaarloo yeneen bi danaan leen nii la ñuy jullee ñuy jullee noonu nii la ñuy wooree ñuy wooree noonu nii la ñuy nattee asaka ñu koy defee noonu nga xam ne soxla wuñu jàng lu bari waaye nag daan wax ne jamono ngi ñëw day xam-xam jàng moo fa ëpp doole jëf ndax bu boobaa jëf day bay te jëf bu baree bañ ci nawal xam-xam bu ko defee jëf ci lu dul xam moo fay tege te jëf ci lu dul xam suñu tubaab nee na xam te jëfoo sax moo gën jëf ci lu dul xam saxaabi bi ñuy wax Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu wax ne jëlee na ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu wax ne ci kaw suuf yàlla suñu borom ñetti jëf yi ko fi gënal rek lii la mooy sàkku xam-xam ak di jëhër ngir tasaare lislaam ci kaw suuf ak di liggéey di fàggu lu lew loo dundee ak seen njaboot Yonent bi nee na ñett yi ñoo gënal yàlla ci kaw suuf sàkku xam-xam ak tasaare lislaam ak fàggu lu lew loo dundee ak seen njaboot daal di wax ne ndaxte kii sàkku xam-xam soppeek yàlla ki nga xam ne day jeex ci yoonu yàlla kooku xaritu yàlla la wala yu yàlla waaye ki nga xam ne day fàggu lu lew li mu dundee dundal la ko njabootam kooku moom xaritu yàlla la yàlla daf ko def ko taxu xarit Anas ibn Malik radiyallahu anhu wax ne képp Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko wax ne képp koo xam ne sàkku nga xam-xam te ba nga koy sàkku jëmm yàlla taxu ko nee na même bu fekkee da nga koy sàkku ngir gistal nee na boo footoo balaa nga fay jóge xam-xam moo lay dikkal lan nga ne moom du nekk lu dul ngir yàlla ba nga nangu moom mu nekk ngir yàlla mu doo ko nangu nga jóge ci kaw suuf Muaaz ibn Jabal waxoon ne na ngeen jàng xam-xam ndax jàng xam-xam yu bare ni ci dana la xëcc ci nga ragal yàlla ndax innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa sàkku xam-xam it jaamu yàlla yi ci ndax coono bi nga ciy def ngir xam sa borom ba mën koo jaamu loolu jaamu yàlla la nee na booy nafar xam-xam boobee yaa ngi sàbbal yàlla nee na booy gëstu xam-xam yaa ngi jeexal donte yaa ngi tëdd sa biir kër nee na booy jàngale xam-xam yaa ngi saraxe donte yoroo ñaar doon nga joxe nee na booy joxe xam-xam yaa ngi mel ne kuy financé sa waa kër donte sa waa kër mënaloo leen dara daal di wax ne na ngeen xam ne day ña nekk àjjana la seen i kër di rawantee mooy xam la ñuy jëf ak jëf nit ñu xam nee na ca la seen i kër di rawantee ca àjjana daal di wax ne wéet te amul loo wéeti nit xam-xam moo cay wéeti waat nee na di tukki dem ci dëkk boo xamul kenn xam-xam moo la fay wéeti daal di wax ne wéet bëgg a waxtaan amoo ko waxtaanal xam-xam mooy kii wax ak yow loolu gëstukat yi xam nañu ko boo wéetee yóbbu sa ay téere di liir wala yóbbu waxi Sëñ Tuubaa yii ñu bàyyi xel na waxi Sëñ Tuubaa moom fa la xam-xam tàmbalee fa la xam-xam yem bu ñu wax xam-xam waxi Sëñ Tuubaa moom mooy la ñuy wax dëgg dëpp ba mooy waxi Sëñ Tuubaa Muaaz ibn Jabal wax ne xam-xam it mooy tegtal bi nga xam ne boo demee ba amatul ku la tegtal moo lay tegtal boo demee ba loru moo lay fekk moom doo mu dimbale mooy ki nga xam ne mën na la remplacer ay xarit ndax ki nga xam ne tey ci misaal mënut liir mënta yëkkati xasida jàng ko mënta yëkkati am livre liiral boppam xam la ca nekk kooka fu mu toll day bëgg di jaxasoo nit ñi ndax lan mënta wéet moom dong du nangu koy tey waaye ki nga xam ne biir këram da nga fa jóg waroon na fi Sëñ Tuubaa yor fa Mawaahibul Quddus yor fa Masaalikul Jinaan bu toogee tey waa kër yëpp tukki bàyyi ko fi mu ne mën naa toog ci kër gi yóotu ab Masaalikul Jinaanam di liir waxi Sëñ Tuubaa di wéttali ko ba waa kër gi ñëw te fekk Masaalik bi di jeex kon xam-xam moo lay wéttali ci borofa ñun ñëpp bàyyi daal di wax ne xam-xam mooy ngànnaay li nga xam ne moo gën a ay ci am ndam ndax boo xamee xam li ngay def dafa am góor yàlla boo xam ne iza nataqa safiihu falaa tujibhu fa xayrun min ijaabatihi sukuut fa in kallamtahu farajta anhu wa in qallaytahu kamadan yamut nee na nit ki xam boo ab dof di wax ak yow di la xas nee na bul ko tontu nee na ndax dafa am lu mu fas ci xolam di wax ak yow ngir bëgg nga tontu ko boo ko tontu am na la mu bëggoon waaye boo ko tontu day far dee ndax li mu bëggoon am te loolu